yële alquran yi may bégal loolu mooy yàlla lam dogal suma ayee ci moom bégal dama koy tay xam ci ko alquran yi may bégal loolu mooy yàlla lam dogal suma ayee ci moom bégal dama koy tay xam ci ko alquran moom du wax ju law ku bëggoon dëgg bàyyi jëw ku mu yeegal nga dem ca kaw nañu koy jàng fekku ko alquran yi sama xarit ñi ma may daggu makka yi su ma koy dégg lépp sama xel nekk jumlu ko dama koy jàngali xale di ko tafsir di doktale li mu lamboo di settale la defir ngir ñu jàpp ko leer na ko du topp ko dem jubla ko mu jàng ko xam mooy imaam bu mag bi mu am yàlla moom mu kay wone ko bëgg naa ku jub di ko bañ bëgg naa ku jub di ko bañ waaju gëm ko faw mu am yàlla lu na jox wone ko sant naa ci yàlla bu wér nañ ci bokk jàpp te fer mooy raxas mu yer suñu fer nañ ko jàng tey jëfe ko dama ko bëgg daf di ko dama ko leelu dum na ko mun maamu ko bàyyi ko sama docteur xam ci ko waxi yàlla ju am ci moom yàlla xam na ne si kàddu rek balaa mu sa tàmbal sama téléphone tàpp du tëjuwaat wala koy téye rek ngay génn du tëjuwaat yaa ngi foto ma sama soy ma yaa bëgg mu doon yëpp sama soy ma waaw da ngay gaaw damay direct fële téléphone baa mooy ko xam-xam aw xam ne yàlla xam na ko mooy yàlla koy anañu ñëpp buuti tay banañu asura yi ginnaaw anañu xamoon niram diga ko yow bu suñu fàllu jëlee bi kan da nga ko doon jël sa téléphone suñ tool 27 secondes la bëriwul waaw baax na mu xool bu mu toogee nii am na lu ma ko booleel bëriwul de am suñu tool sax gis naa ko léegi 27 secondes la waaw mais bii dafa ndaw bii dafa xaaral baax na man de bi muy génn rek laa jël bi daal 27 secondes mi dugal naa bi muy génn laa jël kon bi jëru jël ma bàyyi ويزنها يهود تكبير
léeg-léeg mu sonn lool ba nga gis ko mu guy goylu baa mu sonn wala sax mu muñ ko fu mu mën a toog la muy def xalaat ak yitte mooy nu may def ba kii aliwam sotti wallaahi sargal nanu la te tegal nanu la yaaya yoo mboolem lu gànjaru fii si duniya sunu xol sedd na si yow na la buur bi beral ca ngën gi maya ayeen xale yi ma yor xam leen na